asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg ànd ak chaîne bi di Taaku Hightech tey dina ñëwaat ak yéen àggale suñu formation bi ñu doon def ak yéen muy SAS comptabilité I7 defoon nañ ci première vidéo bi ñu waxoon naka la ñuy créer fichier ak yu bëree bëri waxoon nañ ko ci tey nag dañoo bëgg ñëw wan leen fichier bi soo ko créer pare naka ngay def ba comme ça nga paramétrer ko tey ci loolu lañ bëgg a ñëw suñu fichier bi moom moo nekk ni ne la ñuy mën a def ba paramétrer ko di ci def ay facture di ci jaay di ci jënd loolu moo war a nekk suñu leçon tey avant boobu nag ñu ngi leen ñaan ngeen ñi abonné di am vidéo yi te di ko partager ngir mën a jàppale chaîne bi mu am doole kon suñu fichier bi ñu créé woon moo nekk ni léegi ñu cliquer ko def double clic xaar tuuti bu tijjeeku waaw léegi tijjeeku na soo xoolee bu tijjeekoo nii lay mel xam naa fii après dañ fi ñëw nom d'utilisateur bi ak mot de passe yi dañ fi ñëw mais boo ñëwee rek bu def mot de passe da ngay ñëw nga def ok boo ko defee soo xoolee da ngay gis ni comme fii ci kaw nii boo xoolee ci kaw nii SAS comptabilité I7 da ngay gis ni suñu fichier bi ñu créé woon te tuddee ko Taaku Hightech moom moo nekk nii soo xoolee su tijjee ko moom nii lay mel day ñëw fii nii léegi nag suñu leçon bi ñu war a def tey moom mooy dañoo war a ñëw ci ñetti paramétrage ñu di ko wax plan comptable te la ñuy def tey jii di ngeen gis da ngeen xam ne mooy plan comptable parce que plan comptable moom moo lay may ngay mën di jaay di jënd li ngay jaay lépp foofu lay nekk moom moo nekk nii plan comptable après bu ñu demee ci plan comptable ñëw ci plan tiers yooyu tamit dinañ ci ñëw ak code journaux ñett yooyu tey la ñuy def tey bu ko defee suñu vidéo bii di ñëw nag ñu dem ci après suñu vidéo bii di ñëw nag ñu laa dem ci session commerciale su ko defee foofu noonu la famille article ak yeneen foofu noonu ñu xam ne nañ koy paramétrer avant loolu nag di am benn précision bu ñu def rek correct bi ñuy créer fichier bi am na luñ defutoon wala soit que luñ defoon ngeen war koo changer muy boo ñëwee ci fichier bii nii dangay ñëw fii ci paramètre société nga ñëw fii nii boo ñëwee fii nii da lay génneel table bi da lay génneel nga ñëw identification bu ñëw identification des fois boo cliquer comme nii lay def waaye nga ñëw identification ngay ñëw bu ñu identification boo xoolee keroog bi ñoo ñëwoon fii defoon fii Dakar fii code postal bii nii mel nii fii su boobaa danga fii def sa code postal bi comme par exemple fekkoon Dakar damay jox misaal rek mën na bañ a nekk li may def nii comme fekkoon nii laa nekk donc fii def mais lii nag ma leeral ni lii nii yàqu ci dara ay code postal ak ay région ak ay nangam ay ville boo ci defut yii nii adresse ak yii nii soo ci defut yàqul dara du yàq dara ci fichier bi diñ doon jàngale naan rek mais boo ko defee tamit comme baax na adresse email ak ay numéro ak ay identification identifiant TVA yi yëpp bon soo ko defee tamit comme ça wàññiwul dara mais yi après nañ ci ñëw comme benn ab leeral la woon rek buñ doon leeral rek waaw léegi bu ko defee nag léegi ñu ñëw ci léegi li ñu tax a jug tey te muy seen leçon tey bi muy lan muy di ñoo bëgg a créer li ñuy wax plan comptable bu ñu ko bëgg a créer di ñëw ci structure lay ñëw ñu cliquer ko mu génneel ñu plan comptable ak yu bare bi ñu fi ay code journaux ay banque modèle collaborateur plan tiers ñaar yi yëpp après dañ ci ñëw benn bu nekk wax leen lay jëriñ mais tey dinañ njëkkee ci plan comptable mu ko cliquer soo xoolee man yi ma créé woon moom moo nekk nii
man yii maa ko créé woon mais dama koy supprimer comme ça su ko defee léegi ñu créé ndoo ko benn par benn benn par benn. waaw léegi supprimer naa ko pare léegi boo xoolee boo ko tijjee léegi ni lay mel dara du fi nekk mi ngi nii léegi man damay créer ay plan comptable wax naa leen mooy lépp looy jaay ak looy jënd foofu lay dem banque yi ak clients yi fournisseurs yi ak TVA yi ak virement yi ak vente ak achat yëpp fii lañ koy defee mooy tax nga mën di jaay di mën di jënd léegi nag pour def loolu di ñuy ñëw nouveau yi ñëw léegi bu ñëwee ni ko li ñu njëkk a dugal mooy numéro bi la ñu laaj mooy numéro compte bi lañ bëgg a njëkk léegi fii nii numéro compte la ñuy laaj léegi ñun ñu ngi bëgg a créer maanaam vente lañ bëgg a njëkk a def léegi dama ñëw fii ma daal di def vente numéro moom mooy lan mooy 701 la 701 ñu mën a def 701 su ma neexee mën naa ci yokk lan ma yokk ci 50 yokk na 50 daal di ñëw fii nii wàcc suuf ma daal di def vente ma daal di def chiffre léegi nag bu fekkee ne da nga ko indi bii suuf nii boo validé su boobaa day tëju léegi nag boo ko bàyyi ba ci kaw ni dafa lay indi laat comme nga créé waat comme ça ba neen soo xoolee kon mi ngi nii léegi vente achat laa war a dugalaat léegi 601 mooy achat 601 ma daal ci yokkaat 50 achat léegi nag numéro yi tamit maanaam compte bu nekk sa numéro boo xoolee lii nii benn règlement boo xamante ni si foo dem ci àdduna bi ci Afrique lii la comme ça du changer numéro yi tamit compte yi tamit ay compte yu bare ay numéro yu bare la ay banque ak ay achat ay vente ay virement yëpp benn bu nekk da nga am sa compte bopp léegi achat jaar na léegi ñu laa defaat ban lan caisse numéro moom mooy lan moom mooy 571 moom mooy caisse ba daal ci yokk ñaata 50 léegi mën naa def lan caisse daa def caisse ma daa defaat lan suivant gis nga dugg na ak banaan lañ soxla dañuy soxlawaat client moom numéro am lan la 411 mooy client 411 moo daan def 50 moo daan def lan client banaan lañ soxlawaat dañuy soxlawaat fournisseur moom mooy ñaata 401 mooy fournisseur 401 yokk foofu 50 ma daal di def fournisseur ak beneen lañu soxlawaat dañuy soxlawaat banque moom kotam ñaata la banque mi ngi nekk 520 moom mooy banque damay ñëw fii ma def lan 520 daal di def 50 daal ñëw fii daal def banque parce que banque dañ koy soxla sama kalaam yi nag anglais nag moo tax banque léegi diñu soxla banque ma daal di def suivant banque léegi banque dugg na ak banaan lay soxlawaat dangay soxlawaat capital lan la capital mi ngi nekk lan 101
mooy capital 101 ma daal di yokkaat fii 5 0 mooy capital dugal naa capital. léegi lan lañ soxlawaat dañuy soxla stock de marchandise mooy ñaata 311 code yi nag moo ñuy may yi ñu dugal ni plan comptable moom moo ñuy may ñu mën di jaari jënd mais suñ ko defee duñ mën a jaari jënd 311 moom mooy lan stock stock de marchandise léegi dugg na stock de marchandise dugg na. léegi ak ban lañu soxlawaat dañuy soxlawaat waaw c'est bon yaakaar naa loolu doy na mën nañoo def TVA kii mën nañoo def TVA facturé mi ngi nekk lan ñaata 443 mooy TVA facturé 443 waaye def yokku 5 0 TVA facturé léegi c'est bon mooy 443 léegi am nañ fii lan am nañ fi capital am nañ fi stock am nañ fournisseur client TVA facturé banque caisse am nañ achat am nañ vente am nañ client waaw. léegi bon yaakaar naa loolu day na mën nañ cee yokk tamit virement interne mooy 580 virement interne mën nañ cee yokk virement interne mën nañoo defal virement def si virement interne wala virement rek bu ci def baax na. je pense que yooyu doy na mën nañ koo yemale foofu noonu. léegi kon créé nañ suñu plan comptable moo nekk nii. léegi nag yii nag xam naa ni code yu bare la yow bu fekkente ni si yow da ngay def yeneen comme salarié comme tey fekkoon tey si da ngay def salarié da nga may salarié tamit bu la neexee mën nga cee dugal bu xool code salarié nga daan ko ciy dugal parce que comme ni ma leen ko waxee yii nii ay code yu bare la code comptable la da nga koy jàpp. xam naa ko soxla tamit après bu ñu contacter danaa la jox fiche bi su ko defee léegi nga mën a am code yëpp. ba léegi ma fermé beneen bi ci tomp dañuy dem ci palantière nag fi la ñuy fekk client fournisseur salarié ak autre. léegi ñun ñoo bëgg a dugal suñuy client ak suñuy fournisseur mooy client yi nga xamante ni si ñoom la ñuy jaay. fournisseurs yi ñi nga xamante ni si tamit dañuy jox ak ñuy marchandise extra ñuy jëfalante ak ñoom. léegi damay ñëw fii mën naa ko bàyyi ci tuub yi nii daal di ñëw nouveau su ma ñëwee nouveau nii ma def ko nii saa ngeen mën a gis li may def nga xamante ni si lu ma def day ñëw fii nii. léegi su ma ñëwee ci fii nii compte tiers bi lan laa bëgg a client suñu xoolee ni suñu compte tiers bi ñuy dugal client lan lañ dugaloon 411 lañ dugaloon. damay ñëw fii ma daan def lan 411 laay def ma daal di leen ma yokk ci ñetti 0 daal di def lan 1 su ma ñëwaatee fii intitulé ma daal di def lan turu client bi mu tudd turu client bi mën naa koo jox Mohamed abrégé tamit man na maa defaat ba tey Mohamed abrégé bu la neexee yaay xool noo koy abrégé mais man Mohamed la comme ça la préféré pour def abrégé bi. léegi nag fii compte collectif maanaam ci ban compte la bokk moom
client mi damay ñëw fii nii texture bi après bës flèche bi bësee flèche bi nii soo ko téewee da lay génneel boo xoolee mooy plan comptable yi ñu doon créer mi ngi nii kon fan laa koy dugal compte collectif kon client la muy 411 ma daa ñëw mu neexoon tamit ma dem ci sama clavier F4 bu ma ko bësee nii da ngay gis nga daf ma koy génneel directement kon am naa ñaari possibilité pour génne ko mooy lan su ma ñëwee fii su ma ko xamee tamit su ma neex ma bind ko ma bind ça mos gis nga waaw gis nga su ma defee nii waaw nga day daal di ñëw waaye bu la ne F4 rek ngay bës wala soit nga teg fii comme su mu daal di génn daal di cliquer léegi loolu doy na léegi ma daal di def ko léegi ok laay bës wala soit ko bu neex ma def new force parce que ok xoolal bu ma ko bësee léegi dafay tëju léegi ma daal di defaat lu fa comme boobu dugg na maa bëgg a dugalaat beneen client bi bëgg a dugalaat tamit damay defaat lan compte tiers bi ba léegi mi ngi nekk lan 411 la ma daal di def 3-0 fii mën naa def 3-0 fii 1 laa defoon léegi bu ñëwee fii damay defaat 2 damay defaat turu client bi nu mu tudd ma daal di def lan Moussa man maa def Moussa adresse bi tamit man maa def Moussa ma daal di ñëw fan F4 laay bës wala soit que ma cliquer fii nii gis nga cliquer naa comme ça ci flèche bi client ma daal defaat nouveau parce que boo defee nouveau léegi soo xoolee dugg na léegi ñaari client yooyu doy na léegi nag yow yaay def say client di def di dugal maanaam nga xool ba xam yow ñaata client nga bëgg comme ñun dañuy jàngale nii rek dañuy dugal ñaari client pour explication léegi ñu daal di ñëw fii am nañ fournisseur ba daal di ñëw nii fournisseur ma cliquer ko fournisseur boo xoolee bi ñu dugal plan comptable yi fournisseur lan la woon 401 la 401 damay ñëw fi daal def 401 daal di def 5-0 daal def 5-0 fournisseur yi kan laa am naa Taco am naa fi Taco adresse bi tamit damay defaat Taco ma ñëw ci flèche bi cliquer ko compte collectif bi kan la mooy fournisseur ma daal di def nii ma daal di def comme nouveau gis nga dugg na soo xoolee comme mi ngi nii ma dugg na léegi ma daal di yokkaat beneen kon laa war a yokkaat léegi damay jël kan homme salarié dama koy dugal autre laa def dama bëgg a autre maanaam su fekkee da ngay dugal keneen beneen compte tiers boo xamante ni si nekku fi du salarié du fournisseur du client autre laa ñëw kon ñun créé mi ngi nii boo ñëwee comme ça ci client ñaar ñi ma créé ñaari client yi laa am su ma neexoon ma daal def ay client différents fournisseur mi ngi ne homme salarié homme autre léegi comme ñi laa am comme muy tout léegi su ko defee damay comme ça ma fermer fii nii ma daal di ñëwaat ci structure dañuy dem ci li ñuy wax code journaux dañuy dem ci li ñuy wax code journaux yi nag lépp lu ñuy jaay ak lu ñuy jënd maanaam ci code journaux yi lay nekk lépp lu ñuy jaay ak lu ñuy jënd maanaam soo xoolee ci code journaux yi lay nekk léegi nag pour ñu dem ci code journaux yi li ñuy def nouveau la ñuy def gis nga type du journal achat la bu fekkonte ni si dama bëgg a changer ma def trésorerie vente générale nangam ak nangam damay xool léegi man fii nii code bi la may laaj code bi lan la AC la AACH mooy code bi intitulé bi lan la journal achat lay def journal achat journal achat ma lay def la
def suivant valider sa code source la acquis l'assistance déedéet dama koy bàyyi bi suuf nii comme ça ma créer waat comme ça ni beneen soo xoolee dugg na am naa foofu benn ma daal di ñëw ci vente vente code bi ñaata la VN wala am na ñoo xamante ne si tamit dañ koy def lan VTE lañ koy def VTE ma daal di ñëw fan daal di ñëw naa def VTE comme ça mooy code bi ma daal di def journal vente ma daal di ñëw fii nii daal di def suivant ba tey ma def nii journal vente dugg na lan laa soxlawaat damay soxlawaat banque ma daal di ñëw fii ma daal di def général laay def parce que banque soo xoolee nekk fii moo tax ma daal def lan wala soit que mooy mu koy yóbbu trésorier laa koy yóbbu xam nga ñu daal koy yóbbu lan trésorier laa koy yóbbu trésorier laa koy yóbbu ma daal def lan banque boo xoolee lan la BANK laa koy abrégé mooy comme ma daal ñu ngi daal def lan journal banque journal banque waaw trésorier bi la may laaj mais fii nii bon c'est pas la peine na maa def suivant comme trésorier bi la may laaj comme banque fii ma daal dugal léegi dugg na léegi damay canal laay defaat damay ñëwaat ma daal di defaat opération divers am naa opération divers léegi damay ñëw ma daal koy def kon damay ñëw fan la opération divers man ma tànn général ma daal di ñëw lan daal di def GOD ma daal di def opération divers ma daal di def fii journal OD daal def fii nii léegi jeex na dugg na ak ban moom a desewaat léegi boo xoolee jeex na def naa achat def naa banque def naa caisse def naa journal OD journal vente je pense que nii yaakaar naa yi doy na journal vente def naa ko journal caisse nga defaguma caisse laa defagum léegi damay def caisse mën nañ ko abrégé ci lan côté mi ngi nekk lan CAI laay def caisse mën nañoo dem trésorier caisse mën naa def CAI mooy code bi daal di def caisse daal di def caisse léegi caisse may ñëw fii F4 laay wala mu bës fii nii sama am bësee fii nii ci flèche bi mu yóbbu ma daal koy yóbbu la caisse léegi dugg na léegi soo xoolee léegi dugal nañ yi lañ dugal nii am nañ ci code journaux yi am nañ journal achat journal banque caisse journal opération divers am nañ journal comme vente léegi comme mi ngi nii léegi xam naa vidéo bi dañu bañ mu gudd dañ ko yemale fii après la prochaine vidéo léegi ñu jóg ñëw nag ci ndax ngay def ba tirer ses factures dugal sa stock dugal yooyu yëpp mais loolu nag ñu koy defee ci gestion commerciale bi lañ koy defee maanaam
maanaam gestion commerciale bi boobaa dañ koy defar su boobaa dañu am beneen fiche bu bokkut ak bii waaye même fiche bi la lépp liñ defoon feneen dañ koy gisaat fële na le su ko defee nag su boobaa ñu ñëw ci famille article yi daal di ñëw nag ci ay document des stock document des ventes document des achats après nag bu ko defee léegi nag nga mën a tirer say facture léegi nag après yi ci des nag moom yeneen réglage la ak yeneen ak yeneen ak yooyu yëpp dañ ci ñëw lii moo doonoon tey seen vidéo bi kon ñu ngi leen di ñaan ngeen di aimé vidéo yi di abonné di ko partagé ngir mën a dooleel chaîne bi jërë ngeen jëf